yéen waa Kër Gàmmo maa ngi leen di nuyu mboolem gan ñi fi teew di nuyu waa Kër Gàmmo rawatina suñ monsieur le maire bi nga xam ne moo di Moustapha Thiam ak ñu mu àndal di leen nuyu monsieur le maire maa ngi lay nuyu ci turu jeunesse su Kër Gàmmo monsieur le maire maa ngi lay nuyu ci turu imam ak borom dëkk di la wax ne rek monsieur le maire ñun waa Kër Gàmmu day kontaan nañ ci yow bu baax kontaan nañ ci yow bu baax a baax waaye nag monsieur le maire ñi lay xamal ne defal nga Kër Gàmmu lu rëy wante tamit nag bëgg nañ nga yokkaat ci leneen lu rëy li ci war a yokkaat mooy sunu case de santé bii nga xamante ne nii tey soxla nañ ko mu nekk barabu fajokaay wante tamit nag bu weesoo loolu balaa may jàll si côté boobu noonu monsieur le maire maa ngi lay nuyu ci turu Omar Ndiaye bi nga xamante ni tey moom lañ tuddee stade Omar Ndiaye nga xamante ni tey jii nii mooy waral ñëpp di fa daje suba incha allahu taala ñu bëgg la xamal kan mooy Omar Ndiaye tey ñun ñii di sene su Kër Gàmmu tey fu ñu toll ci sport ak lépp lu ñu bëgg ci wàllu tàggat yaram Omar Ndiaye tax ñu gis suñu bopp bu baax a baax kon ñun sene su Kër Gàmmu xam nañ kan mooy Omar Ndiaye donc bu loolu weesoo li ñu gën a soxla ci suñu dëkk bii mooy suñu case de santé bii nga defal ñu ko mu nekk poste de santé comme ni ko dëkk yëpp amee beneen bi si topp encore mooy ci wàllu ndox mi xam nañ ne gis nañ ni ñu ko yokkee ba mu gën a rafet na trop ci biir dëkk bi kontaan nañ ci loolu bu baax monsieur le maire dañ la ciy félicité di la jaajëfal wante nag it courant bii nga xamante ni tey moo ñëw ci dëkk bii dinañ la ci sant lool di la ci gërëm wante bëgg nañ mu gën a yokku gën a dellu ci ginnaaw ba kër yi nekk ci gannaaw di gën a gis seen bopp ci courant bi gën a leer. di wax ne bala may dem ci kàddu gi ñun amuñ candidat ku mooy monsieur le maire Moustapha Thiam mooy suñu candidat monsieur le maire Moustapha Thiam mooy suñu candidat commune de la Darou Salam tàccul leen ma lool maire yooyu suñu candidat ñun waa commune Darou Salam ci turu jigéen ñi ñëpp ci lay waxee mboolem jigéen bu nekk ci commune Darou Salam nee na mu ngi nuyu monsieur le maire jigéeni commune Darou Salam yëpp ñu ngi leen nuyu ndax ñun amuñ sa fay ndax li may njëkk a wax ñun commune Darou Salam dañ lay bëgg a def échographe di dem Nioro dafa am ñetti fan di fa fanaan di fa yendu monsieur le maire Moustapha Thiam ñëw indil ñu échographe da ngay xëy dem iko ñëw togg si sa añ bi bon ñu ngi koy jaajëfal si loolu di ñaax sama mbokk jigéen ñi amuñ benn candidat monsieur le maire mooy suñu candidat nañ leen jàppale monsieur le maire Moustapha Thiam buñ ko jàppalee suñ bopp la ñu jàppale ndax ñun xamuñ koy cëpp monsieur le maire lañ xam Moustapha Thiam monsieur le maire xale yu ndaw yi sax boo demee ci dëkk yi ñëpp xam nañ ko askan wi moo ko ñor waaye nag dañuy gàttal waaye nag suñ commune boo demaan ci dëkk yi jigéen ñi dañuy def seeni baag de wëgg léegi dëkk boo dem teen ba dañ koo upp ndax robinet yi courant baa ngi nii leer naññi ndeg monsieur le maire Moustapha Thiam ci moomi fam marché yaa ngi nii dëkk boo dem jigéen ñaa ngi yëngu ci jënd ak jaay te monsieur le maire Moustapha Thiam moo ñu jàppale bon monsieur le maire Moustapha Thiam gàcce ngaalaama yaay suñu candidat tey yaay